salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Femme fii ak feneen ñëwaat nañu ak yéen ci seen rubrique Femme Star comme d'habitude dañ leen di indil recette yu neex ànd ko suñu star du jour ñu àndandoo kaf fooree togg ba mu neex a neex pour tey nag soupe fruits de mer lañ leen indil bu ala daw mais bala ma leen di wax recette yi ñu ci def ma daal di leen di indil sama invité du jour ñu koy wax Sitan ngeen gën ko xam ci Khady polygame. voilà Khady. ça va noo def ça va mbaa yaa ngi ci jàmm naka affaire yi. ça va alhamdulilah mi ngi dox. tey nag yaay suñu invité du jour de. waaw gis nga. xanaa ñu bàyyi la nga nuyu suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan. tout d'abord maa ngi lay nuyu. di kontaan ci invitation bi. di nuyu internetu Femme fii ak feneen. di leen wax ne maa ngi nii. fas yéene leen rëgal lu doon. maa la ko wax nee na tey daf ñuy rëgalal lu toog a toog. donc du coup tey Sitan soupe fruits de mer la ñuy def. d'accord. suñu ay fruits de mer a ngi nii. waaw gis naa ne lépp a ngi ci biir. gis nga ko am nañu suñu ay moule. am ay crabe. am suñu ay gambas. am crevette bu sew. am suñu ay calmar. d'accord. am fii suñu ay légumes tomate poivron vert jaune rouge oignon ail. am suñu pomme de terre bi. pour jox soupe bi consistance. daal di am fii suñu persil chinois. am suñu oignon itam persil chinois la ak oignon. am suñu lait de coco. parce que soupe fruits de mer bi ñuy def tey dañ ciy def tuuti lait de coco. mu daal di crème. gis naa ne aussi teg nga huile d'olive. gis nga ko huile d'olive bi waaw pour xaw a sauté tuuti fruits de mer yi. jox leen goût bu neex. am nga ci yaakaar. yii bu baax. ay ca kon nag lu ñuy def rek mooy daal di jàll ndànk ci recette bi. xanaa ñu sol gants yi. d'accord comme que fruits de mer dafa xaw a sensible tuuti. daal di nañuy teg suñu ci mi ngi tàng. ay ca Sitan gis nga ko teg nañ suñu cin. mi ngi xaw a tàng tuuti. d'accord. donc dama lay bàyyi nga daal di siy def huile d'olive. ay ca. je pense que c'est bon. waaw mën nga si dolliwaat tuuti wala baax na. voilà. nga daal di siy def sa ay légumes. ñu rissolé ko tuuti. voilà. ay légumes yu rissolé ma xoromal la. waaw. ay ñu xoromee ñu poobar tuuti. waaw. voilà. ñu ñëw def épices yi. am nañ fi épices poulet. épices poulet. ci ay crevettes c'est bizarre. mais c'est bon. daal ci def épices crevettes. d'accord. ayca. daal ci laal tuuti curcuma. pour apporter couleur. ayca xëy na laam xeeñu la. mi ngi xeeñ. mi ngi xeeñ neex. voilà. gis nga ko ñu ko rissolé tuuti. gis nga couleur bu mu am nu mu naayisee. bu ko defee nag. ñu def nga daal di def tuuti ndox. waaw léegi gis nga ko nii li nga soxla tout simplement mooy sa légumes yi ñor. léegi da nga koy daal di tëjaat ñaw bàyyi mu ñor nga ni mi ngi noonu léegi dañuy bàyyi suñu légumes yi ñor. ñu daal di ñëwaat yeggale suñu recette. d'accord.
ay ci mi ngi noonu gis nga ko si temps. teg nga sa légumes yi mi ngi bax. di xaar mu ñor. di xaar mu ñor. balaa boobu ñu daal di waxtaan tuuti. d'accord xanaa loolu mun cee ñàkk. mais si temps. dama laa gis ngay jouer ci polygame. di fa interpréter rôle bu xaw a spécial quand même. ñu naan si temps dafa ñàkk kersa ak yooyu noonu mais loolu noonu est-ce que sa personnalité la wala du sa personnalité. bon du ñàkk kersa sax. mën naa ne peut-être que caractère bi la. fulla bi waaw fulla bi. moo bëri moo xaw a bëri ak peut-être bambara bi ba neex na dañoo. da ngeen di xaw a kii waaw dañuy xaw a metti tuuti mais peut-être mën naa ne liñ ma jox pour ma jouer ko foofu am na loo ci xamante ni lu ndaw dafa nekk ci man. loolu moom moo tax ma réussir rôle bi. muy fulla bi. waaw jigéen nag fulla yàq ko. waaw gis donc ma gis la aussi à côté ngay am sa marque bopp ñu koy wax si temps. glamour si temps glamour comme yow glamour léegi ma bëggoon xam ngay jouer théâtre ba pare daal di créer sa business à côté di ci yëngatu xale yu jigéen ñi nga xamante ne bii ñu ngi ñuy seetaan bëgg a commencer métier liggéey ci dara lan nga leen di conseiller. waaw comme ni nga ko waxee rek man dama jàpp ni que ni théâtre bi yàqaluma dara. et que bëgguma tamit di nekk ci lii rek après boo paree rek nga ñëw nga toog. donc entreprendre dafa nekk loo xamante ni dama ko bëgg. ba ma paree sama ay études ma dugg ci théâtre bi n'empêche. maa ngi ci commerce bi. donc bàyyiwuma dara. te boo déggee ñu ne glamour. nga xam ni séduction ngi ci beauté mi ngi ci mode lépp mi ngi ci biir. te nag dama xaw a bëgg àddina nag. nga bëgg waaw feeñ na sax gisoo sa taybaas bu baax bi nga def daal di taxawee noonu. dégg nga ba ci parfois nag dama lay gis sax ngay concocter ay màdd yu neex a neex. parfois sax danga ma ciy jaay mu neex bay bëgg a dee. mu xaw a laal tamit tuuti lekk noonu. xanaa danga am passion cuisine. waaw. tey fi ma invité nii dama ci kontaan parce que dama bëgg waaye ñi ma xam dëgg xam nañ loolu. xam nañ dëgg ma bëgg ay affaire de toggantu. créer. léeg-léeg sax damay dugg ci sa page bi. di xool di reprendre. donc dafa nekk loo xam daf ma neex te comme ni ma ko waxee rek. di entreprendre daf ma neex aussi. bàyyiwuma dara. moo tax côté cuisine damay togg. defar màdd jus. côté boobu tamit ma bàyyee ci temps glamour bi de côté daal def ci délice. waaw ci délice pourquoi pas ba dama lay gis sax da ngay araw. waaw te xale yi tey yu bari loolu mënatuñu ko. donc pour man référence nga ci xale yu jigéen yi nga xamante ni bii ñu ngi nekk di ñu seetaan. ma leen di wax ni kañ def leen comme ci temps ne lâchez rien. boo leen amee seen passion mun ngeen ko def du tere tamit soo leen bëggee entreprendre mun ngeen entreprendre à côté. liggéey jàpp taw a bàyyi. xëcc bu daggul day yegg si. waaw surtout. ay te ñu daal di xool suñu ci ndax suñu ay légumes ñor na. d'accord. gis ngeen ko nii dañuy seppi légumes yi def ko ci suñu mixeur pour dem mixer ko. def nañ suñuy légumes ci mixeur bi pour démixer ko balaa boobu dañ ciy laal tuuti gingembre gis ngeen ko nii voilà. ci temps gis nga ko dagg nañ suñu pomme de terre. yor nga sa fruit de mer après biñ dindee légumes yi. dindi nañ ko ba pare. def nañ des na tuuti ñeex. bu ko defee sa fruit de mer yooyu ñëw dugal. voilà. say crab. def say calamar. def say crab yu sew moom la ñuy wax pakastal. pakastal. nga koy daj ci suuf noonu. da ci am solo. gàmbaas doo ñëw. daal def say gambas ma indi la plate bi nii tegal la ko nii voilà léegi mën nga ci def sa pomme de terre comme ça ñu koy daj ci soupe bi da ci am solo daal ciy def sa lait de coco bi nag ci temps dañu jël ñaari noix de coco dugal ko ci mixeur def ci ndox mixé ko ba mu nooy ñu génne ndox bi lait de coco fraîche la ñu am nii.
acum ko defee nag nga daa ciy def say chorizo yi nag foog ñu taxaw ci tuuti parce que chorizo de bœuf la halal donc du coup dañ ko ciy sànni tuuti daal di indi tuuti côté terre mer bi d'accord mu indi couleur da ciy neex bay bëgg a dee ak goût bi exact voilà nga yëngal si temps gis nga ko nii mixé nañu suñu légumes yi nga xamante ni bi moom la ñu mijoté woon ba pare gis nga couleur bu mu am nu mu naay si lu ñuy def rek mooy sotti ko ndànk ci kii bi am sotti yaay togg tey voilà teel la ay ca si temps comme que yëngal nañ ko sotti suñu mélange dañuy tëj rek bàyyi suñu supp ñor ñu ñëwaat voilà ay ca mi ngi noonu si temps daa mel ni sa supp lépp ñor na de ñu fay gaz bi waaw voilà nga daal di teg nii sa kubéer looy def ñu def ci citron bi def citron fruit de mer mu ñàkk citron laal suñu tuuti persil chinois tuuti persil chinois nga ni daal di ci laal tuuti oignon vert maa la ko wax bu ko defee sa supp daal di pare ñu daal di ñëw daal di dressé daal di ñëwaat ak ñoom mais sa supp bi nice na de mais gis nga sa couleur supp yow daa mel ni borom jeex na nee na kon supp bi dafa mel ni borom moom jeexal na wax ji bu ko defee nag dañ laan di dressé supp bi daal di ñëwaat ak yéen ci présentation bi ayca mi ngi noonu gis ngeen ko pare nañu supp si temps bi si temps sa supp pare na. pare na de. gis nga ñu laal suñu dressage bu yaay. bu daal di ndaw nii rek. gis nga ko sa supp bi daal di nice bay bëgg a dee. waaw mu neex ba dee j'en suis sûre et certaine nu mu nice noonu la neexee. trop. nga daal di teg say jus. waaw. ma lay wax merci ci carafe bi. ak verre yi xool leen bu baax si temps moomu ko offrir gis ngeen ko noonu merci beaucoup. c'est gentil. ayca mi ngi noonu si temps en tout cas kontaan naa lool ci recevoir la ci émission bi. maa ngi gën a kontaan. ma lay bàyyi na nga tàggoog suñu mbokku internautes yeeg téléspectateurs yi ñuy seetaan. di la remercier di la wax ni la kontaan naa bu baax a baax ci invitation bi plateau bi nag ni mu yaajee nii. sama yaay laa koy yàqal depuis la France di ko wax ni ko namm naa ko. maman naka. Fatmata Sow. maman Fatmata Sow kon nag gaawal nga ñëw sa doom nee na namm ne la. suppu fruit de mer bi nag yow yaay borom yow lañu ko yàqal en tout cas kontaan noonu naa lool ci recevoir la. ak sa plat bu yanj bi di remercier ñëpp ñi nga xamante ni bi taaloon nañu seen écran jàkkaarloog ñun di ñu seetaan. ma leen di jox dox daje ci émission yi nga xamante ni bi mi ngi nekk di ñëw di leen wax ni nag restez connectés ndax le meilleur reste à venir. voilà bu ko defee nag du ñàkk ma daal di remercier comme d'habitude sama caméraman yu ñaawul yi sama assistante yi nga xamante ni bi day ñuy sonn ba bëgg a dee ci mise en place yeeg tournage yi muy Mounass Ngaati ak Ndey Seen di remercier sama famille yépp gis naa jàppale bi mënuma leen a fay. di remercier sama copine yi ku mel ni Mami Sène ñoom Maria Maymouna Thiaw Kuku Ndiaye su ma limee damay juum ndax ñi ngi ciy jàpp de près ou de loin. voilà loolu lañ leen indiloon tey j'espère que li ngeen indil neex na leen bu leen fàtte abonner aimer partager merci d'avoir suivi et à la prochaine. à la prochaine.